Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa wahaba li khayra kulli usbuhin bi yawmil arba'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismil Islam wa bismi tariqati al-muridiyah. Wa qaidil muridin al-khalifa Cheikh Muhammadul Muntaqa. Ma'a jamihi shuyukh fi kulli makan. Dina am lu nu digge woon ca gannaaw ci ay leeral ay révélation ba ko tàmbali tey ci àllarba ji war ko def nag ay épisode yoo xam ni juróomi épisode lay doon ndax li nu ko tënk ci bi indépendance bi amee ba waa Sénégal tàmbali di doxal nguur gi fi tubaab yi bàyyi muy Senghor di Abdou Diouf di Abdoulaye Wade di Macky Sall di Diomaye yooyu yëpp ñu war koo leeral épisode bu ci nekk nag dinaa ci tudd turu Ousmane Sonko ndax li ko waral a tax waaye dañuy tàmbalee rek ci spirituellement tubaab yi bi ñuy ànd ku tedd ki ci tukki bi muy liggéeyal borom ci taarix ku tedd ki waxoon nanu nguur gi fi muy mujj loxo yi muy jaar bi egsi fii muy egsi dafa mel ni junjoon nanu ko loolu ñu ko jàng xam nañ ko du jar faram fàcce waaye li ñu ciy junj rek mooy indépendance bi ñi xam ni ñaareelu exil ba Mauritanie bu muy dugg si waat ci réew mi 4 avril la woon xañ na ñi ko xam bariwul moo tax ñu koy leeral moo tax 4 avril bi bu fekkee fête lay doon itam ñaari fête lay doon kon day doon fête au niveau du temporel nekk fête au niveau du spirituel ndax li koy waral mooy dëppoo gi mu dëppoo waaye wax nañ ni waxoon na ni day jóge ci tubaab yi ñëw ci nit ñu ñuul ñi ci seeni loxo ak ni mu ko toftantale woon waaye épisode bu njëkk bi ci Senghor la ñuy tàmbalee ngir wane ni rek nguurug Sénégal ku tedd ki la ko yàlla jox loolu rek lañ bëgg a leeral ngir mu leer xale yi ak mag ñi nga xam ne moom nangu nañ dëgg Senghor bi muy xëccoo ak Lamine Senghor chrétien la Lamine di jullit waaye teewul malgré dëgg la jullit yee ëpp ci Sénégal waaye Senghor a gagné la tax la Senghor gagné nag moom laa leen bëgg a wax mooy ca booba jamono Hadj Mouhamadoul Fadil moo fa nekkal fa ku tedd ki ba mu demee ci moom li ko daal bu jiitee réew mi dina jàpp ci liggéeyu jumaa ji daf ne ko demal fee ca barab waat ko fa mu dem ca barab bu ko tedd ki dellu si waat ci moom ba muy wëlbatiku mu ne ko na nga jaaree Daaru Manaan ca soxna Maymuna bintu Cheikh al Khadim lii may wax nag moom bàjjan moo ma ko nettali ci gémmiñam ci sama nopp keneen nettaliwu ma ko te ñi mu fi ak njabootam ko gën a kii maanaam Serigne Modou Mahfouz ak Cheikh Abdou mi di sunuy jarbaat xam nañ li may wax ndax nettali na leen ko mu ne ko na fa jaar ci soxna May ñu ko fexeel ba mu wax ci gémmiñam ni yaay gañe bàjjan nee na ba mu ñëwee ba mu waxee lool nga ma sa mag jeekat nee na nga wax ci sa làmmiñ ni maay gañe mu ne ko ndem wax na ko yaay gañe loolu bàjjan na ma ko nettali ba élection yi amee ba mu gañe itam am jamono boo xamante ne bii Abdou Diouf moo nekkoon directeur de cabinet Senghor Abdou Diouf wax ko bàjjan yónnee ci moom ne ko Senghor da ko booleeg moom ne bàjjan na demal boppam ci bureau Abdou Diouf nee na bi nga xamante ne bii nee na Abdou Diouf génn benn enveloppe jox ko ni ko président Senghor moo la ko jox hadiya bàjjan nee na ma bëgg cee génn bëgg ko cee may jox wàllam mu ne ko déedéet man kay fii mu toog laa bëgg nga ñaanal ma bu fi jógee maa fii toog xam ngeen loolu dafa leer nañ waaw loolu moom dafa leer nañ ci diggante fekkoon na ñu fekk na ku tedd ki waxoon ne mulku ilahiya gadan li zaati waaw waxoon na ko tubaab yi am loo xamante ne bii ngir leeral rek waa Sénégal comprendre dëgg fi nguur gi jaar ak fi ko yàlla yi jaarale rek waaw ci ay sew-sew ak yooyu deme na da ngeen de la Abdou Diouf wax bàjjan ba mu ko bëggee may ci xaalis ba mu ne ko déedéet man dama bëgg rek nga ñaanal ma ba fii mu toog bu fi jógee maa fi toog waaw gis ngeen ni malaayika yi lijjantee bala ko bàjjan ñaanal am xam nga loolu leer na nañ waaw li tax ma ne dinaa ci tudd Ousmane nag moom ci benn bu ci nekk Ousmane Sonko mi bañu ko rejee rek
la am ñu ma waxaloon ni leen gis ngeen kii na ngeen xool ba xam fan la jëm man loolu rek laa waxoon kii na ngeen xool ba xam fan la jëm rek loolu laa waxoon waaw loolu nag per épisode bu njëkk bi moom fii lay yem ndax itam da war a doon juróomi épisode yoo xamante ni bii président par président waaw régime par régime waaw temps ak temps waaw donc bii fii la ñu koy yemale nag bu ko defee di balwaaku ñëpp fi amani la